asalaamaaleykum dal leen ak jàmm natt bi ñu nar a natal tey jilee di alxamis fukki fan ak juróom-ñaar ci assemblée nationale koppar bi nga xam ne moom la institution yi de la république war a liggéeyee ci at mile moo soxal ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien muy xamle ne nag mbirub au conseil collectivité territoriale du ca yomb dara ndax daal député yi nga xam ne ñoo fare ci kujje gi mën nañu xajamal cereem li tax suñu naataangoo bi fare ci avenue Bourguiba yëkkati yooyu le kàddu mooy député yi nga xam ne dañoo fare ci kujje gi ci assemblée nationale bokk ci groupe parlementaire liberté démocratie ak changement ak it coalition wàllu ñu bañ a fàtte yi député yi fare ci groupe Yewwi Askan Wi dañoo mus a xamle ne H2CT daal ab institution la boo xam ne amul benn njëriñ xanaa kay ñu coy dugal koppar goo xam ne daal li ko tax a jóg du lenn lu dul neexal ñi nga xam ne ñooy jàppale président Macky Sall ci wàllu politique ak lu mën a am nag waa Sud Quotidien di fàttali ne ministre bi ñu dénk wàllu yoon di professeur Ismaïla Madior Fall xamaloon na suñu naataangoo yi fare ci iRadio ak ITV ci émission bii ñu duppee Jury du dimanche bu fukki fan ak ñeent ci weeru octobre bi ñu génn nag moom professeur Ismaïla Madior Fall laajoon nañu ko xalaatam ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom le président groupe wàllu Sénégal di Mamadou Lamine Thiam yëkkati woon ne ku jigi nag xalaatul benn yoon daal du ñëw rek te voté budget atum 2023 ci loolu nag professeur Ismaïla Fall doon xamal suñu naataangoo yi ne bu assemblée nationale bloqué budget bi njiitu réew mi am na ci pexe ndax daal day ñëw promulguer projet de loi de finance boobu la nga xam ne ki ko doon waajal mooy ministre bi ñu dénk wàllu koppar yi ñu des ci assemblée nationale ba tey ak le soleil bi ñuy xamal ne député Moussa Diakhaté bokk ci bokk gis-gis liggéey tey jii lañ koy dalal ci assemblée nationale muy ñëw wuutu Pape Diop jiite boobule coalition te mi tekki woon ndombo tànkam te it Aliou Sow nekk jamono ji ministre bu ñu dénk wàllu caada bokk ci gouvernement bi. ñu wax ba tey ci wàllu politique ak waa tribune bi sekk waxtaan bu yaatu ak Moussa Fall di ab responsable politique bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar mu ngi soññi Macky Sall daal mu teg ci suuf wàllu troisième mandat warul déglu benn yoon jege ñaalem yi nga xam ne ñoo ko bëgg a puus ci loolu lee Macky Sall daal li ko war fi mu toll nii bu ñu sukkandikoo ci Moussa Fall mu dénk ko waa tribune dafa war a amal njàngat bi war ci jële bi ñu jële maître Abdoulaye Wade ci bopp réew mi leneen lu Moussa Fall di digalit ki jiite coalition Benno Bokk Yaakaar mooy mun nilal boobule coalition ñu des ba tey ci wàllu langue politique bi ak wàllu enquête bi waxtaane nag waxtaan bi nga xam ne moom la parti politique yi fare ci kujje gi ak ci nguur gi doon amal saa su ne ni mbir yi nag takkatembe ne bu baax a baax waaye nag Moundiaye Cissé bu ONG 3D xamal wàllu enquête ni Macky ak Sonko nag mun nañu waxtaan bu baax a baax te du yàqal kenn si ñoom ñaar ndax nag dana baax lool ci suñu réew beneen wàllu wa Déthié Faye fare ci noona li ñeneen yi nag nee na moom daal nañu fexe ba càmbar fi ñu tolloon ci liggéey bi jëmale ci wàllu dialogue politique boobulee bu ñu jógee ci wàllu politique ñu jàll ci wàllu yoon rawatina mbiru Pape Alé Niang taskatu xibaar yi nag dañoo gën a dëgëral seen taxawaay ne nañu setal wecc kii di Pape Alé Niang ci mbir yi ñu koy toppee moo tax it waa Sud Quotidien ne fi mu toll nii daal diggante gouvernement bi ak ñiy yëngu ci wàllu tasum xibaar suñu réew daal xajam na lool ndax kuréel bi ñu teg ngir ñu teggi loxo Pape Alé Niang bi ñu dugal ci kaso bi fi mu toll nii démb la doon amal ab conseil des médias ci bés bi nga xam ne it ci le conseil des ministres war a am ñu ko doon amal ci maison de la presse Babacar Touré yile association ëmb ay journalistes nag ñoom fi mu toll nii daal nee nañu pare nañ temm ngir waxtaan ci ak kilifa yi ñu des ci toogaanu sikki mu bi nga xam ne moom la taskatu xibaar yi doon amal démb ak waa 24 heures Momar Diong ñu jox ko ci kàddu muy xam le ne fileeg benn fan ci weeru décembre bu dee Pape Alé Niang génnewuñ ko ci kaso bi nag kuréel bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy aar journaliste yi daal dañu jël suñu réew boole ko ci dëkk yi nga xam ne daal journaliste yi amuñu fa jàmm benn yoon ñu waxtaane nag wàllu koom-koom ak wàllu observateur li leen soxal nag mooy waxtaane ñu Sodefitex bi nga xam ne fi mu toll nii daal ci ay jafe-jafe yu taratar la nekk ci wàllu koom-koom mu sekk waxtaan bu yaatu ak directeur général bi di Papa Fata Ndiaye muy xam le ne nag bu ñu moyul danañu tëj usine bu Tamba Kolda Vélingara ak Kédougou te loolu nag dana tax ñu bëri ñàkk seen liggéey Papa Fata Ndiaye di dénk wàllu observateur ba tey jafe-jafe yi nga xam ne nag da leen jural ñu ñàkk luy tolloog fukki milliards ci kopparu CFA ci wàllu koom-koom ba tey waa Dakar Times dellu si ci li tukkee ci gëstu bi nga xam ne moom la centre d'étude et de réflexion jëmale ci monde francophone doon amal ñu xam ne daal Sénégal raw na waa Rwanda Sénégal bi nga xam ne ci continent l'Afrique bi daal dafa mel ne guerre bi deltu na gannaaw bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci Transparency International bi yëngu ci wàll wi ci jamono jooju it lu soleil di dellu si nga xam ne mooy concours CAMES bi ñu doon amal ci Abidjan ci juróom-ñaari fan jàpp fukki fan ak juróom-benn ci weer wi ñu nekk ak jéego yi nga xam ne moom la fa Sénégal amal ndax fukki candidat ak juróom-ñeent ñoom daal tabb nañ leen ñu nekk major maanaam ñi gën a xarañ ci seen promotion ci tënk daal luy tolloog juróom benn fukki doomi aadama ñoo teewaloon Sénégal foofule ci Abidjan def fa nag
jaloore gu am solo. ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram door ko coupe du monde bi nga xam ne moo soxal ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool rawatina jongante bi nar a am suñu digg ak waa Pays-Bas altine ak jàmm ak Sadio Mané bi ca dul teew daal li wóor ba wóor wàllu observateur mooy Ismaïla Sarr Crépin ak Pape Matar daal mën nañ amal taxawaay gu am solo ci kanamu orange yi. ñu des ak équipe nationale bi rawatina ki leen di tàggat di Aliou Cissé dénk waa fédération sénégalaise de football TV te Sud Quotidien dellu si ni fi mu toll ni daal gaynde yi xel bu dal la ñuy demee ci boobule match muy dénk l'observateur ni am nañ nag expérience ba war ngir mën a dëkk waa Pays-Bas. ñu jeexale kook wàllu handball rawatina jéego gu am solo bi nga xam ne moom la gaynde yu jigéen ñi amal ndax ñoom qualifié nañu ci demi-finale yi teg ci nag qualifié waat ci coupe du monde ci wàllu wi gaynde yu jigéen ñi nag ñoo dóor démb firawna yu Égypte yi ñoo dugal ñaar fukki bal ak benn firawna yu jigéen ñi ñoom fukki bal ak juróom-ñeent rek lañ jot a dugal lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool yendoog jàmm. Bonjour. Le vote du budget des institutions de la République ce jour à l'Assemblée nationale, c'est le sujet qui intéresse le quotidien du groupe Sud Communication, Sud Quotidien. Le H2CT est en sursis, selon le confrère. Le top de départ du marathon budgétaire 2023 sera donné ce jeudi 17 novembre par les députés de la 14e législature qui vont examiner le projet de loi de finances 2023 et procéder ensuite à l'adoption du budget des différentes institutions de la République. Toutefois, contrairement à la routine des 10 dernières années où le vote du budget de ces institutions n'a été qu'une simple formalité, la position hostile des députés de l'opposition parlementaire vis-à-vis du Haut Conseil des collectivités territoriales fait planer une grande incertitude au-dessus de cet exercice. Cette opposition qui considère le HCCT comme une institution budgétivore qui ne sert qu'à caser une clientèle politique. Quoi qu'il en soit, le ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall, invité de l'émission Jury du dimanche 14 octobre dernier chez nos confrères de iRadio et ITV, répondant à une interpellation sur la sortie du président du groupe Wallu Sénégal, Mamadou Lamine Thiam, assurant que l'opposition ne votera pas le budget les yeux fermés, avait écarté tout risque de blocage du budget 2023. Selon le ministre, si par exemple l'Assemblée bloque le budget, le président peut promulguer le projet de loi de finances préparé par le ministre des Finances. Ne quittons pas de sitôt l'Assemblée nationale, nous y restons avec le député Moussa Diakhaté de Bokk Gis Gis Liguèye qui sera installé aujourd'hui, informe Le Soleil. Il va siéger à l'Assemblée nationale à la place de Pape Diop, Aliou Sow, actuel ministre de la Culture, étant dans le gouvernement. Parlons toujours politique avec Tribune qui donne la parole à Moussa Fall, l'un des responsables de la coalition Benno Bokk Yakaar. Il déconseille à Macky de chercher un troisième mandat. Selon lui, il ne doit pas prêter attention au faucon et Macky doit tirer les leçons de la chute de Maître Abdoulaye Wade. Autre conseil de Moussa Fall à l'endroit de Macky Sall, le président de Benno Bokk Yakaar, il doit dissoudre la coalition Benno. Parlons toujours politique avec cette rupture du dialogue politique entre inquiétude et espoir, avec l'enquête qui signale que le fossé entre l'opposition et le pouvoir se creuse de jour en jour. Pour Moundiaye Cissé de l'ONG 3D, Macky et Sonko peuvent discuter sans se compromettre et ce serait bien pour ce pays, alors que Déthié Fall, membre des non-alignés, réclame l'inventaire de la mise en œuvre des consensus issus du dialogue précédent. Après la politique, place à la justice, notamment avec l'affaire Pape Alé Niang, avec la presse qui se radicalise et exige un acquittement. D'après Sud Quotidien, le torchon brûle entre le gouvernement du Sénégal et les acteurs des médias. Le collectif pour la libération de Pape Alé Niang, du nom du journaliste d'investigation placé sous mandat de dépôt, a organisé son propre conseil des médias le jour même où se tient le conseil des ministres officiel. Ce pour exiger la libération sans condition du journaliste. Le confrère de l'Avenue Bourguiba informe que les associations de presse sont très ouvertes pour parler avec les autorités et se mettre autour d'une table et discuter. Parlons toujours de ce sit-in pour la libération de Pape Alé Niang à la maison de la presse Babacar Touré. Libérer Pape Alé, scandent des journalistes et techniciens. Pour Momar Diong, si le 1er décembre Pape Alé Niang n'est pas libéré, le comité pour la protection des journalistes va inscrire le Sénégal sur la liste rouge des pays où les journalistes sont maltraités. Parlons économie à présent avec l'observateur qui s'intéresse au sort de la Sotefitex qui vit un grand drame économique. Le confrère, dans cet entretien exclusif avec le directeur général Pape Fata Ndiaye, alerte sur le risque de fermeture des usines de Tamba, Kolda, Vélingara et Kédougou, ainsi que sur les pertes d'emplois. Le directeur général revient également en détail sur la baisse de moins 32% des rendements de coton et le manque à gagner de l'ordre
de 10 milliards de francs CFA. Au même moment, selon une étude du Centre d'études et de réflexion sur le monde francophone sur le PIB par habitant, Dakar Times renseigne que le Sénégal devance le Rwanda de 93%. Le Sénégal fait désormais partie des pays les moins corrompus du continent selon l'organisation non gouvernementale Transparency International avec son indice de perception de la corruption 2022. Au concours d'agrégation de médecine du CAMES, le Sénégal frôle le carton plein, informe Le Soleil. En effet, sur 70 candidats, les 68 ont réussi à passer. Le confrère signale que 19 rangs de major ont été obtenus, dont le titre de major des majors. Pour rappel, la 21e édition du CAMES s'est tenue à Abidjan du 7 au 16 novembre courant et le Sénégal y a réalisé de très bonnes performances. Parlons sport à présent, tout d'abord avec le mondial 2022, avec l'absence de Sadio Mané face aux Pays-Bas, Ismaïla Sarr, Krépin et Pape Matar pour presser les Oranges. Aliou Cissé confie à la Fédération sénégalaise de football TV que l'état d'esprit du groupe est très bon. Restons avec Aliou Cissé, avec l'Observateur. Le Sénégal a assez d'expérience pour confirmer ses ambitions face aux Pays-Bas. En handball, les Lions verront le carré final et le mondial après leur match contre l'Égypte sur le score de 21-19. Les Lions défient l'Angola en demi et se qualifient au mondial d'après Sud Quotidien. C'est tout. À vos journaux et très bonne lecture.